parce que mbër bu la jiitoo ci làmb da nga ko jox cër bu mat sëkk boo ko bëggee daan parce que am na adversaire boo xam ne moo ko ëpp expérience ci làmb kon na ko jox cër bu mat sëkk. xale bokk na ci yaakaar Fass tey. waaw non ngeen ëmb combat bi diis ci moom. non mënul diis ci moom parce que bu waree dem ca kanam a kanam làmb ji warul diis ci moom te gëm na ni dafa war a weesu fi mu nekk kon làmb ji warul diis ci moom. Ama Baldé géej bi blessé. waaw léegi combat bi avorté na Gris Bordeaux lan lay xaar léegi. waaw mais waaw comme lii non xaar moom maa ngi samay liggéey daal te xam naa ni buñ ma proposé yeneen adversaire te samay buntu ubbeeku na ci yeneen adversaire parce que mënu ma xaar longtemps te du ma bëree parce que daf may handicapé mais en toute sincérité maa ngi liggéey kon maa ngi nekk ci dynamique de travail boo xam moo ma permettre wax dëgg yàlla bu ma amee beneen adversaire bu nekkee blessure suma adversaire dafa xaw a yàgg yoon am na lu ma may moo tax ubbil naa sama bunt pour promoteur yëpp d'autres adversaires waaw adversaire bu ñëw baax na yow xam nga sama adversaire da nga mën a laaj rek. la dëgg bëriwu ma ak moom. bëriwu ma ak moom. Boy Niang baax na Modou Lo baax na mais la dëgg bëriwu ma ak moom. Gris Bordeaux xëpp nañ ko ndox